أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد، ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، تحية الذي أوله سلام ووسطه رحمة وآخره بركة، ألا وهي assalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokku jullit yi, mbokku dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, seen mbokk, seen wëlëre, seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Omar Foutiyou Tall moo dellu siwaat ci seen Jama TV ci seen émission xam sa diine. ñu baaxoo ko am àjjuma bu jot ci heure bii. ginnaaw bu nu musloo seytaane ci sunu ayu bakkan, di julli di sëlmal ci sangum mbindeef yi, di sant sunu boroom subhanahu wa taala mi nga xam ni moo nu may ñu fekke, di ko santit ci bim nu maye ñu fekkee ba pare ñu tal ko, ndax bu neexan sunu boroom subhanahu wa taala du nu ko fekkee, wala bu ko neexaa mën nañ koo fekkee te duñu ko tal. kon ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax ci may gim nu may ñu fekke ko, parce que jamono bu nekk na la wóor ni rek sa kàddu buy wàcc wala sa tànk di dox wala nga yëkkat sa loxo, sa moroomu jaam koo xam ni gënoo ko ëppoo ko, ñoo ngi koy jox weeru meew munu ko àggale. sa moroomu jaam ruuxam mi ngi wàcc. kon sant sunu boroom subhanahu wa taala ci may gi nga xam ni may nanu ñu fekke ajuma jiit. di nuyu di ziyaara xalifa généraux yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew, bàyyiwunu kenn. ñoo ngi dem ba Touba di nuyu alxalifa muy Serigne Mountakha, yal na saa boroom doole guddal fanam yokk wéram. ndono maamam li mu yor yal na ko ci saa boroom jàppale. bu nu génnee foofu ñuy dem ba Tiwaawan di ziyaara alxalifa muy Serigne Babacar Sy Mansour, ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy ziyaara di ko ñaanal wér. di nuyu ziyaaraat mbooleem famille Malikia, mbooleem ñi sant si ñépp it bàyyiwunu kenn. kenn ku nekk ñoo ngi lay jox sunu ziyaara, teg ko ci loxol xalifa bi rek mu jotli ko mbooleem ay rakam Alhaji Malick Abdou Aziz Dabakh, ba ci sëñ Mbay Si Abdou, ba ci waa kër sëñ Mansour, waa kër sëñ Abdou Al Amini, bàyyiwunu kenn. génn fa dugg Njaasaan di ziyaara waa Njaasaan moom it di leen nuyu. buñ fa génne ñoo nga dem ba Cenaba, xalifa Cenaba moom it ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam. mais duñu fàcce Yoof ba ci Kàmbureen, dem ba Kawlax, Medina Baye ba Léona Niassène. fu ci nitu diina nekk rek yor sa ndone maam, ñoo ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak sutura ak teraanga ak jàmm, yal ni leen ko yàlla defal. bu ñu génnee foofu di nuyu kilifa aada yi nekk ci réew mi ak bitim réew, te jiital ku mel ni ki yàlla teg ci bopp bi muy Seydi Macky Sall, di ko ñaanal sunu boroom ñu ko jiital yal na ko jàppale. bu ñu jógee foofu nag di nuyu mboolem jullit yi nga xam ne ñoo ngi jàkkaarloog ñoom, moo xam góor moo xam jigéen, moo xam mag moo xam ndaw, comme ci mën a doon rek ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox sunu loxo xol, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen balu akit ci at mu bees mi nga xam ni ñoo ngi ci dugg muy atum julliti di 1445. ndax 1445 Omar ibnu Xattaab moo ko indi ci diine. ndax bu jëkk
ñoo ngi daan ko compter daan jàpp ci atum nasaraan bi muy juddu yontu yàlla Isa. mais yontu bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee Màkka dem Medina ci at moomu ci la Omar ibnu Xataab al Faruq ci la indi mu ni kat date bi di datu gàddaay gi at mii nu jóge Màkka dem Medina mu ne nañ ko jàpp ñu jullit yi mu nekk sunum at ndax ñoom bu njëkk ñoo ngi daan jàpp ci date yi ci événement comme daan nañ wax amul fiili mooy atum éléphant ya mooy at mi nga xam ni Abraha bi mu jógee Yaman di ñëw Makka pour bëgg na daaneel Kaaba ga at moomu jamono yooyu ay éléphant la waran ay ñay moo tax ñu ko daan wax amul fiili daan nañ wax it amul waba muy atum mbas ma muy benn feebar mbas musan na am waaw mais après la Omar dindi yooyu indi amul hijriya mooy gàddaay kon ñoo ngi leen ci ndokkeel bu baax di leen ci ziyaara muy at mu bees ci ñun ci julliti kenn ku nekk nga war ci xoolaat sa bopp bu baax at mii nga paase lan nga ci def lu naqari yàlla lan nga ci tooñ sa moroomu jullit lan nga ci def loo xam ne waroo ko war na def nga fexe ba at mu bees mii nga dugg nga ci yokk sa lu baax li nga daan def njuumte yi la dalan ci at meenu génn nga jéem ko bàyyi loolu mooy at mu bees boo ci duggee parce que jaam bi daa iman dafa war di régler boppam ndax régler bi sax warul nekk par at gis nga commerçant bi nekk ci boutique am wala magasin wala lum ci mën a doon su jaayee ba ngoon jot muy tëj boutique am dina xam li mu jaay ñaata la tey journée am ñaata la dina toog calculer weccatam li mu jaay mais comme que commerçant bi mooy def noonu jëmmi doomu aadama bi jullit bi war na di régler boppam bu demee ba tëdd jot ba mu toog ci kaw lalam avant muy jël loxo ndijooram di ko teg ci noppam di tëdd war na toog régler bis bi lan la ci def kan la ci tooñ lan la ci def lu naqari yàlla man moroomam la ci jëw wala wax na ko lum ko warul wax sinon jël na alalam wala tànkam bi fan la ko dugal foo xam ne waru fa war na dem sinon bëtam bi ko sunu boroom subhanahu wa taala jox ndax xool na ci lu yàlla gërëmul ndax li mu lekk tey li mu dugal ci biiram bi ndax lu dagan la wala lu daganul mu toog régler boppam ci bëccëg bi ci guddi gi xam na journée bi li mu def lim ci juum matadik doomu aadama tax mu def ko mu bind ko teg ko nit pour bu subaa ba ko sunu borom subhanahu wa taala maye mu dund njuumte yooyu mu defan ci journée bi mu bañ ko defaat loolu mooy cadre jullit bi war na di régler boppam chaque jour war nay régler boppam chaque semaine war nay régler boppam chaque mois war nay régler boppam chaque 6 mois war nay régler boppam chaque at xam li mu war a yóbbu fële ndax tant que doo régler sa bopp sa jëf yi mënoo koo xam mais nga toog réfléchir xalaat gan kàddu nga wax sa moroom te wóoroo ko wax nga xam ni lii de nga ko wax yow bëggoo ko la ko wax kon wóoroo ko na wax sa moroom loolu indi goog nga koy indi dina tax ba même bu subaa du la dal kon at mi mbokk yi dugg nañ ci at mu bees mu julliti ci hijriya ñoo ngi nekkan ci 1444 ñoo ngi dugg ci 1445 kon jullit bu nekk rek na régler boppam fexe ba njuumte yi nga xam ne defoon na ko ci 1444
moo xam yi sunu borom la ci tooñ, moo xam moroomam la ci tooñ, moo xam doomam wala ku mën a doon, mu fexe ba njuumte yooyu bañ ko dal. loolu mooy cadre jullit. kon at mi yal nay atum naataange, yal nay atum barke, yal nay atum xewal, yal nay at yi gën ci at yi. yal na ci sunu borom subhanahu wa taala ubbi ci bunti wërsëg yi, ñi ci am ay projet sunu borom àggaleel leen ko. ñi ci feebarit sunu borom fëgg seen bopp. ñi sunu borom dogal ñu tëdd caabi féet leen ginnaaw it, yal na leen yàlla ubbi ñu génn, te buñ génne yàlla buñ fa delluwaat. jullit yi nga xam ni jiitu nan muy way dawli yi, sunu borom subhanahu wa taala yal na leen dolli jéggal, yal na leen dolli yërëm, yal na yokk seen leer. ku fekk ci jafe-jafe yal na ko yàlla dindi, ku fekk ci xewal yal na ko yàlla yokk. ndax ñoom kat fa nekk danoo tëdd di xaar, ndeysaan danoo tëdd rek di xaar. sunu borom subhanahu wa taala àtteegul, parce que la mu wax jour la, jour ba dikkagul yow ma. yàlla àtteegul kenn, muy mag muy ndaw, muy góor muy jigéen. fa nekk barzaq la tudd. yawmal xiyaam dikkagul. yawmal xiyaam jour la boo xam ne addina bi ñëpp ñooy daje sunu borom di àtte. ñi nelaw ñëpp fi na ñoo ngi barzaq tëdd di xaar, ndeysaan ba keroog yow ma di ñëw jour boobu. kon sunu borom subhanahu wa taala yal na leen dolli jéggal te dolli leen yërëm. ñoo ngi nuyu nag kenn mënu nu ko bañ a nuyu, ku mel ni sëñ Habib Thiam ca France. sama doomu ndey la, sama xarit la, sama mbokku talibe la, ku bëgg diine la, di borom këru Mariam. sëñ Habib maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziyaara, maa ngi lay jox sa wàccuwaay, di la balu àq ci at mu bees mi. yal na nu yàlla boole baal, di am kontaan ak mbégte lool. Habib heure boo ko déggee rek ci diine rek nga ko dégg. heure bu ngeen jokkoo téléphone rek da lay laaj dama doon julli def nangam, dama doon war a def nangam. Seyda Habib ñoo ngi lay nuyu. waaye fa mbokk yi, bala ñu doon avancé, am na ay laaj yoo xam ni moo fi ñëwoon. laaj yooyu ku mel ni yaay Yaasin Jiba. yaay Yaasin Jiba mu ni doon laaj ni dafa ànd ak imam di julli, imam rawe na ko ñaari rakka, waaye bi mu dikkee ànd ak yeneen ñaari rakka yu mujj yi ci imam ci biir julli gi aman na ci sujudu baada, sujudu boo xam ne après sëlmal la ko war a na def. yaay Yaasin nag mu naam moom mi nga xam ni imam da ko rewoon ñaari rakka, moom nan la war a def, ndax bu imam di sujud dafa war a ànd ak moom wala déet. loolu la yaay Yaasin laaj. mu delluwaat ni même bu fekkente ni woon sens contraire la, mooy sujudu xabla la, sujudu bu avant sëlmal la, naka laay def man mi nga xam ni maa topp ci imam, maa doon roy ci imam. yaay Yaasin Jiba moom loolu la laaj. ñaareel bi, yaay Aja Aminata Thiam ca Ouest Foire, moom it mu ni dafa toppan ci ginnaaw imam di julli. masalan comme julli tisbaar bi nu amee 4 rakka, na ne imam continue di def juróomeelu rakka. nee na comme que jigéen du wax ma tàccu, waaye imam dégguma, nee na ma fitaxu, waaye imam continue rek te juróomeelu rakkaam. nee na fëgg naa sama yére. mu ni soxnaam si dend nag moom sax te julliwul wax na subhanallah, waaye imam moom dafa dëggal boppam dem ci juróomeelu rakka. yaay Aja Aminata Thiam nag di laaj mu ni moom ndax moom dafa war a jug dem fekk imam, ànd ak imam, wala moom naka la war a def. daal keroog julli googu mu ni jaxasoo na. loolu mooy ñaareelu laaj bi.
ñetteelu laaj bi yaa Adja Fatou Bintou Ndiaye présidente sopp nabi sallallahu alayhi wa sallam ca Ouest Foire moom nag ñetti laaj la dëxëñ benn bi dani ndax ay nit ñu dajale seen alal di cotiser ndax alal jooju ñu dajale fanu ko denc ndax den ci génne asaka wala déet masalan comme mbootaayu jigéen ñi ni def chaque weer jigéen bu ne joxe junni ñu dajale ko mu nekk foofu moom nag nee na mbootaay bi mu yoree loolu ñuy dajale di ci conférence par at Ramadan mu ni ndax bu matee nisaab est-ce que alal jooju war naa génne asaka war a warul génne asaka loolu mooy première laaj yaay Adja Fatou Bintou Rasoul ñaareelu laaj mu ni même asaka buñ koy génne ñan lan ko war a jox ñetteelu laaj yaay Adja Fatou Bintou Rasoul mu ni masalan ñoom jigéen ñi comme ni ñuy xewlee nee na léeg-léeg ñu dem ci benn xew nit ñi bari sijaada yi mën naa am doo ko wóolu pour julli nee na te heure julli fekk la fa mu ni ndax bu boobaa l'islam may na la sa sées bi nga toog nga orienté sées bi julli ci kaw sées bi jublu penku mu ni ndax l'islam maye na loolu wala déet loolu la yaay Adja Fatou Bintou Rasoul di laaj ku mel ni yaa Adja Mbéri ca Mbambilor 5 moom muy laaj mu ni dafa dégg ñu ni tamxarit kenn du guddee àll dañuy teel a reer mu ni ndax loolu diine la wala daal bëgg na ku ko leeral ak lan moo tax ñuy wax loolu yaa Adja Soxna Touré mu ni asaka kañ lañ koy génne parce que gis na ñoo am na ñu mu nekkal ñoo xam ni neenan ñoom dañ koy génne par weer mu ni asaka kañ lañ koy génne ndax est-ce que commerçante dina génne asaka yooyu moo fi ñëwoon ci ay laaj ñu jëm ko tontu soog a continuer tuuti yaa Adja Yacine Djiba ca Paris moom mu ni imaam a ko jiitoo ñaari rakka daal di ko topp ci imaam fekk imaam rawee na ko ñaari rakka bi ko imaam rawee ñaari rakka nag nee na bi imaam sëlmalee imaam da doon def sujud boo xam ni ba'da salaam mooy après sëlmal mu ni nag moom mi muy ànd ak imaam moom lan moo ciy responsabilité moom dafa dikkan di roy ci di ànd ak imaam mi imaam da koo rawee ñaari rakka ndax war na sujud wala warul sujud loolu la jëkk laaj ñaareel mu ni moom wóor na ko ni imaam après sëlmal lay sujud mu ni nag bëgg na xam bu fekkente ne woon imaam dafa war a sujud avant sëlmal muy xabla loolu la yaay Yacine di laaj yaay Yacine Laxdari yi de boroom Laxdari yi de mooy wax nii ki nga xam ni jiitu nañ ko ci julli mu ni bu fekkente ni dafa ànd ak imaam loo xam ni mëtul ab raka bi muy ñëw di fekk si imaam lim ànd ak imaam mëtul raka nee na kooku lépp lu imaam di def du ànd ak moom bu imaam di réparer julleem mooy di def ba'da salaam après sëlmal nee na yoonam nekku ca nee na bu imaam dee def xabla salaam nee na yoonam nekku ca pourquoi parce que àndut ak imaam lu mat ab raka boobu mooy première bi kon yow miy julli ñëw dabe si imaam te imaam bi ngay ñëw ci moom li nga ci am mëtu sax ab raka yaa ngi ko fekk ci dernier rakkaam te fekk nga ko mu siggi ca rukon ba ndax imaam boo ko fekkee ci rukon bokk nga ca raka ba mais boo ko fekkee mu jóge ca rukon ba raka ba bokku ca da nga koo perte bi ngay ñëw ci imaam nag fekk nga dernier rakkaam siggi na ca rukon ba bay dem di sujooti yow loolu rek nga fekk ci julli ga nee na bu boobaa imaam lépp lu muy réparé ca julli ga yow sa yoon nekku ca
bu dee sujjóot ba'da salaam muy avant après sëlmal nee na sa yoon nekku ca bul ànd ak moom. nee na bu dee sujjóot qabla salaam avant sëlmal sa yoon nekku ca bul ànd ak moom. léegi nag mu lay wax ni yow mi nga xam ne am nga ca benn rakka wala lu ëpp benn rakka nee na gis nga sujjóot boobu imaam doon njëkk sujjóot noonu te amu ci lu mat rakka boo sujjóotee ànd ak moom yow sa julli yàqu na parce que àndoog imaam lu mat benn rakka matu ko comme que matul lu rakka imaam sa yoon nekkul ci moom soo ànd ak moom di sujjóot rek moo xam qabla moo xam ba'da sujjóot bi yàqu na. loolu mooy première atte bi borom Laxdari yi nii la ko waxee. wal masbuuqu ki nu raw wal masbuuqu ki nu jiitu ñu jiitu la ci julli in adrakka bu fekkente ni am nga maal imaam yi ànd ak sa imaam aqala lu gën a tuuti min rakaatin ab rakka mooy li nga ànd ak imaam matul rakka fala yasjudu nee na bul sujjóot maahu di ànd ak imaam laa qabliyan amoo droit sujjóot ak moom avant sëlmal wala ba'diyan amoo droit sujjóot ak moom après sëlmal bu fekkente ni da ngaa xamul dara ba tax nga sujjóot ak moom fa in sajada maahu boo ànd ak imaam sujjóot nee na batalat salaatuhu sa julli yàqu na. kon imaam bu ngeen àndee te li ngeen ànd matul rakka yow doo sujjóot ànd ak moom ci xabla wala ba'da xabla mooy avant ba'da mooy après. muy ñëw nag yow mi nga xam ne li nga ànd ak imaam mat na loolu mu ni waaye wa in adrakta bu fekkente ni am nga rakkaatan benn rakka kaamilatan bu mat sëkk ànd nga ak imaam benn rakka aw aksara wala lu ëpp sax benn rakka sajada da ngay sujjóot maahu ànd ak imaam xabliyan bu boobaa donc ni sa julli matagul bu imaam di sujjóot xabla sujjóotal ànd ak moom xabla mais bu fekkee baxda la imaam di sujjóot nag bàyyi ko mu sujjóot nga jóg complété sa julli soo complété ba sa julli mat nga sujjóot baxda dégg nga imaam mbokk mi kon bu fekkente ni imaam am nga ci benn rakka wala nga am ci lépp benn rakka yow mi nga dabe ci julli imaam bu amee sujjóotu xabla boo xam ne daf koo war a def moo xam fekk nga ko moo xam fekkiwu ko bu imaam di sujjóotu xabla donte ni sa julli matagul yow mi nekk ci ginnaaw àndal ak moom sujjóotu xabla ba bu sëlmalee nga jóg complété sa julli jeex na waaye bu tenne bu fekkente ni sujjóot baxda la moom la imaam aman problème donte ni fekkiwoo ko bu julli gi matee ba imaam di def baxda muy après sëlmal yow bu boobaa jugal nga complété sa rakka ya nga manqué woon soo complété sa rakka yooyu ba pare nag sujjóotu baxda ba imaam doon def nga def ko sëlmal loolu la texte bi doon jàngale moo tax mu ni wa in adrakta soo amee rakkaatan benn rakka kaamilatan bu mat sëkk aw aksara wala lu ëpp benn rakka nee na sajjada da ngay sujjóot maahu ànd ak sa imam xabliya bu fekkente ne sujjóotu xabla lay sujjóot wa axara da ngay mujjee da ngay yeexe baxdiya bu fekkente ni imam sujjóotu baxda la doon sujjóot nee na mujje ko kon bu imam di ko sujjóot yow jugal complété sa julli soo paree nga def ko xataa yutima salaatoo ba sa julli mat mu ni bu imaam di sujjóot nag baxda te wuro ànd ak moom fa in sajada mahal imaami amidan batalat salaatuhu fekkee imaam bi muy sujjóot baxda te yow wuro woon a sujjóot da nga ko war a bàyyi moom mu def baxdaam nga jug complète sa julli nee na boo àndee ak moom te yaa ko tey sa julli day yàqu wa in kaana saahiyan bu fekkente ne bi ngay ànd ak moom sax ñàkk a xam la da ngaa mel ni oustaz Mbaye xamoo dara ci fiq imaam rawee na la ñaari rakka imaam am na problème ci biir julli gi problème boo xam daa yokkan war koo réparer te boo yokkee boo koy réparer baxda salaam la baxda salaam mooy après sëlmal imaam bi matale ñeenti rakka mën mi topp ci imaam mën matalu guma ñaar dong laa am imaam di def baxda salaam man sama ñàkk xam tax ma ànd ak imaam ca baxda ba nee na bu fekkente ne ñàkk xama ko waral ànd naag imaam ca baxda ba waaye bu ma jugee ba complété sama ñaar rakka ba pare ma nit daay sujjóotaat baxda parce que dugal naa ci julli gi lu ci bokkul waaye bu fekkente ni nag ak tayeef laa ko defee sama julli day yàqu
waaye nag yow mi ànd ak imam bu fekkente ni imam daf la raw rawale benn rakka wala ñaar rakka bi imam sëlmalee nga jug di complète sa julli erreur bu ci am responsabilité la si yow la mais du responsabilité imam bu boobaa yow yaa koy réparer sa bopp. moo tax mu ni wa isa saha bu juumee almasbuqu ki nu raw baxda salaami imaam yi ginnaaw bi imaamam sëlmalee fa huwa kooku waa jooju nga xam ne daa juum kal musalli wax du daa mel ni kuy julli moom dong boobaa moom responsabilité boobu moom la engagé après moo xam xabla la moo xam baxda la moo koy réparer boppam. yaa Yaasin kon li nga doon laaj mi ngi noonu kon yow bu fekkente ni imam baxda la war a na def ba imam di def baxda yaa Yaasin yow mi topp ci ginnaaw imam jugal nga compléter sa julli sa ñaar rakka yële imam rawee sa ñaar rakka yooyu boo ko defaree ba pare nag baxda ba imam doon def te ba mu koy def booba da ngaa jàppan baxda booba nga def ko dégg nga dellu siwaat nii nag waa bu fekkante ni wan imam li mu juum du baxda xabla la xabla mooy avance ngay sëlmal nee na bu boobaa yow yaay Yaasin imam bu sëlmalee bay ñeenti rakkaam matee ba muy def xablaam nee na yow donte ni sag julli matagul mais àndal ak imam bi def xabla soo àndee ak moom def xabla ba pare ba imam sëlmal nga jug complété sa ñaar rakkaa yi la dese. loolu mooy laaju yaay Yaasin Jiba. yaay Adja Aminata Thiam ca Ouest Foire moom moo laaj ni bi mu ñëwee di ànd ak imam di julli moom nag imam rawu ko imam daa kàbbar rek avant muy am rakka ñëw na dabe si ñëw na fekke si ko nee na tisbaar lañ doon julli neen ba am ñeenti rakka imam jug di def juróomeel nee na ma tàcc waaye imam continuer ma fetaxu mu continuer ma fëgg sama yére mu continuer nee na soxnaam si nga xam ne yàlla dogale na julliwul sax wax na subhanallah mi taxul imam bàyyi imam dafa dëggal mun nag waaw man lan moo ma war waaw yaa Adja Aminata Thiam l'islam dafay tere kuy topp sa imam ci juróomeel tang mu wóor la ni matal nga yow comme que wóor na la ni julli gi ñeenti rakkaa la te xamal nga sa bopp sa yaqin ni moom mat na kaat sa rôle mooy na nga toog boo toogee nag am nga droit fëgg parce que jigéen nga am nga droit tàccu am nga droit fitaxu imam ba nga ko tàccoo wala nga fitaxu ko la nga ko jox war na ko doy waaye comme que doyu ko ba moom dafa continuer cinquième yow doo continuer di ko topp yow nag l'islam nee na la nga toog xaar ko bàyyi ko moom mu def juróomeelam bu defee juróomeelam ba ñëw sëlmal nga ànd ak moom sëlmal comme que yokk na juróomeel nag moom day def ba'da salaam waaye ba'da salaam ba bu koy def yow comme que day sa imam tënk la bu la neexee ànd ak moom bu la neexee bañ a ànd ak moom parce que yow yokkoo ci julli gi yow la la tee na sëlmal mooy imam la tënk rek mais li gën mooy nga toog xaar ko am na ñu ni loolu gënul ñu ni ba nga toogee xaar ko yow mën ngaa sëlmal kon ñaari wax yooyu yëpp a wér boo ci def baax na kon yaa Adja Aminata Thiam yow mi mu wóor doo dem di fekk imam di ànd jeeg moom déedéet toogal nga xaar sa imam soo toogee xaar ko moom mu def juróomeelam bu dikkee ba sëlmal nga sëlmal lu tax ñu la doon bañ foofu nga sëlmal ndax am na ñoo xam dañ ni imam moo la tënk foofu amoo droit jëkk koo sëlmal parce que mooy sa njiit ba léegi da nga koy xaar bu dikkee def juróomeelam bu sëlmalee nga sëlmal ñenn ñi ni déedéet même bi nga toogee am nga droit sëlmal pourquoi parce que yow sa julli mat na sëkk te boo toogee di xaar imam taxawaay ba ak yàggaay ba yow mën nga génn ci julli gi mais ngiru imam Malik moom li mu wax mu ni nga toog xaar sa imam ba mu ñëw nga soog a sëlmal mais imam bi la gën a rafet mooy mu doyloo ma'mum yi topp ci ginnaawam waaw
te foofaat l'islam joxe nañu laaj. même imam bi amoon na droit laaj lu xew nga ne ko julli gi matal nga ñeent, loolu yàqul julli, parce que da ngeen di defar julli gi. parce que imam buñ ko sàbbaalee te xamul erreur fan la ko defee, fan la juumee, am na droit làkk olof, wala bu làkkul olof it làkk ba mu dégg, moo xam séeréer moo xam joolaa moo xam làkk ba nga xam ne ñooñu dégg nañ ko waa jàkka ja, am na droit laaj leen ci. fi na bu doon ci jàkk ñëpp ni ko subhanallah subhanallah subhanallah, te moom xamul fan la juumee, xamul daa war a taxaw, xamul daa war a toog, xamul qu'est-ce que se passe, mais daal sàbbaa yi moom wan na ko ni juum nga. l'islam may na ko ci làkk ba mu dégg, moo xam séeréer wala joolaa wala olof, mu laaj fan laa juumee, mbooloo mi ci ginnaaw am ko ko tontu ni ko place tel nga juumee, ñu continuer seenu julli. loolu yàqul julli, parce que loolu day defar julli gi, mooy islaax boobu diine nangu na ko. kon yaa Aminata Thiam, loolu mooy sa laaj. yaa Jàmbiri Jóob ca Mbambilor komiko ni tamu xarit dañu wax ni kenn du guddee àll. ñaareel bet ñu ni dañuy teel a reer. loolu nag lay laaj lu ci diine wax. waaw yaa Jàmbiri, tam xarit reer bi est-ce que l'islam validé na ko sax, est-ce que l'islam accepté na ko? parce que tam xarit lii nu ci def après yonent bi la. yonent bi koor la ci digle, te koor gi moo jiitu liit, yàgg na, bi muy nekk Medina la musa laaj siif ya fa nekkan ni leen bis bi yéen lan moo waral ngeen koy màggal nii di ci kit. ñu ni ko de sunu yonent bi tudd Muusa alayhi salaamullah, ci la ko sunu boroom subhanahu wa taala may ndam ci waaju doy waar jooju di Firawna, moo tax ñu koy feetu di ci kontaan. sallallahu alayhi wa sallam ni leen di Seydina Muusa maa leen gën a sañ ci moom, man la gën a jege, ndax sama mbokkum yonent la, moo tax ba mu dog mu ko daan woor, muy taasix bi, muy jour bi nit ñi reer di juróom-ñeenteel bi fan. waaye li ci des lépp reer beeg rey nagak ñun ñoo ko keree rek. loolu yonent bi faatu na, nekk na fi ba jóge fi amul. Aboubacar Sadiq nekk na fi ba jóge fi amul. Omar ibnu Xattaab nekk na fi ba jóge fi amu fi. Ousmane ibnu Affan nekk na fi ba jóge fi amu fi. Ali ibnu Abi Talib nekk na fi ba jóge fi amu fi. loolu daal mi ngi aman ci jamonoy Yezid. xeex boobu mu doon xeex ak sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Xasan ak Useynu. xam nga loolu ay ëpp na 40 ans après yonent bi. ndax bu dee reer bi ku ñuy wax Jaxdata moo nekk soxna Xasan, moom la Yezid ni yëkkati alal ju bari neexal ko ay or, ni ko li ma bëgg nga tooke sa borom kër mooy posene ko mu faatu, bu faatoo ma takk la, jël la ci pale bi ngay liggéey, ba pare yëkkati alal ju bari jox ko. Jaxdata def loolu muy juróom-ñeenteel fan bi doon togg reer di jox ko Asan lekk ca ba suur, sunu borom dogal mu faatu. pour wax la reer bi du ci diine. bi nu xëyee lu mel ni tey jii nga xam ne mooy tamxarit ba ci lendemain bi, Ousseynou di seexam moom la waa Médine pièce ko, nax ko, yónni ko Saam ci Dimisq. dem googu mu doon dem fekk des ko bëgg a rey, il faut ñu complot ko, pièce ko ba mu génn rek ñu dab ko rey ko. bi nu ko reyee dagg bopp ba indil ko Yezid. bi nu ko indilee Yezid nag mu kontaan gàddu bopp ba daan ni deretu yonent bi jeex na ci kaw suuf. feet googu lañ doon feetu, ñu joxe ko décret di ci noos
di feetu def ni loolu ndam la daal waaw pour wax la rek ni la kenn du guddee àll ak reer beeg yooyu ay kenn xamul lu mu doon est-ce que reer war na ci sax nag waaw loolu ñun ñoo ko keree rek dàpp ni kere la ñuy togg ak yooyu yëpp ay kii la yoo xam ni ñun ñoo ko indil suñu bopp rek du benn texte hadis du ci alxuraan du ci dara li nga xam daal sunna la ci mooy koor gi moom sunna la ci moom yonent bi def na ko li ci des nag ku ci ñaan nangam nag ñaan moom jaamu yàlla la kenn du ko tere kenn ku ci julli ñaar rakka nangam yooyu yëpp baax na yu baax la ku ko def kenn du ci kenn moom foo ko defee baax na waaw mais am maa jëmmi reer bi moom ci woppam moom doonu ci loo xam ni texte indi na ko daal waaw moom kum neex nga togg sa mbaxal kum neex nga togg lu mu doon waaw timis kenn du génn timisit yooyu mag ñi ñoo yoroon seen i dóor noonu rek xam nga mag ñi dafa am façon buñ daan yaree buñ lay yar den la tere dara te duñ la caravasser masalan boo déggee ñu ni waxi guddi dafay rey góor jigéen ñu bari guddi leen daan wax ak seen borom kër di leen teg ay charge di leen teg yu diis léegi mag ñi bëgg la tere wax jooju ngay wax ak sa borom kër nag ñu la waxi guddi day rey góor xam nga kenn bëggul sa borom kër nelaw képp ku ci am borom kër boo ko nee booy wax ak moom guddi sa borom kër day dee da koy bàyyi mag ñi ñoo aman façon yarin boobu comme que nit ñi dañoo tàmm dox ak tàmm guddee reer bañ ñu leen di wëri surtout tam xarit ga yooyu moo tax ñu indi loolu waaye du diine du dara tam xarit amul naa kenn du dañuy teel a reer rek kenn doxi takkusaan loolu ay bida du ay bida dul dara xam loo xam ni kenn mënu koo jële fenn waaw kenn ku la koy wax fi ne ni koo laaj danaa maam nee na kii naa maam nee na kii naa dégg naa rek waaw dégg naa kenn du la ni maa gis nangam wala kiitu du diine dara kon bu ko defee tam xarit sax moom lan ci wax la ca diine nangu mooy sunna gaag yooyu waaye ci koor ga mais yi ci des yëpp ay kii la rek waaw yi ci des yëpp ñun ñoo ko indil suñu bopp yan ko suñu bopp kenn yenuñu ko waaw ay reer baag yëpp ñoo ko teg suñu bopp mais kenn teguñu ko wax dëgg yàlla te buñ la waxee reer bi ni mu demee sax war ngaa xam ni kenn diine tegu ko kenn yaa Adja Fatou Bintou Rasoul muy laaj ndax ay jullit yu dajale seen alal di ci organiser gàmmu wala conférence bu nu cotiser ba pare def ci seen conférence lan ca gañe wala la ca des bu nu ko dencee ba at ma dellu si ndax loolu asaka war na ci wala déet waaw yaa Adja Fatou Bintou Rasoul dafay bokk ci sarti asaka ndax asaka dañu wax ni il faut mu mat nisaab muy day am nu mu toll somme bi nga soog caa mën a génne asaka du da ngay denc sa 2000 ren ba déwén rek nga ni dama koy génne asaka loolu mooy benn sarti bi ñaareelu sarti bi il faut mu atal mooy il faut mu mat 1 an bi tax asaka war ci ñetteelu sarti bi alal ji il faut mu am boroom alal bu amul boroom kenn du ko génne asaka kon alalu mbootaay yi nu dajale kenn du ko génne asaka lan moo tax kenn du ko génne asaka amul boroom ci ngirum Malik moom nee na alali mbootaay yi nu dajale lu mu bari bareet nee na kenn du ko génne asaka pourquoi parce que sarti asaka da cee bokk boroom ku ko moom alal jooju kan moo ko moom kenn nit moomu ko mbooloo ko moom te mbooloo nag duñ génne asaka am na ngir yu ne kañ lañ koy génne asaka yeneen ngir laa ko ngiru Maalik moom nanguwul yeneen ngir dani bu fekkentee ni dem na ba ku nekk la nga ca dugal mat nisaab te même bu boobaa buñ koy génnee du alal ji lépp la ñuy génne mooy kenn ku nekk buñ ko séddoo ku ne yaay jël sa wàll génnal sa bopp sa asaka kon loolu ba tey dikk na ci waxu kooku ànd ak Malik li mu wax ndax Malik moom la tax mu ne kenn du ko génne muy du lu kenn moom parce que groupe ko moom ngiru Malik moom ku ci àttewu alalu mbootaay goo xam ni ab groupement la ñoo ko dajale doon cotiser moo xam dañ cey def conférence moo xam dañ cey gàmmu moo xam dañ cey def mais alal jooju ñoom duñ ko génne asaka ci ngiru Malik am na yeneen ngir nag yu indi ni boo matee nisaab rek den ko génne mais kooku beneen ngir la
dégg nga mais bu dee Malike bi nga xam ne ci la ñuy attewu nga xam ne Sénégal ñi ëpp ci la ñuy attewu Afrique ñu baree bari Malik moom nanguwul alalu mbootaay boobu ñu génn ci asaka parce que la tax moom nee na ci sart yi tax asaka war a génn ci alal mooy day am boroom te alal ji amul boroom waaw loolu moo tax ñaareel bi ngay laaj ki dem ci ngénte heure julli jot comme que dëkkul ci kër ga wóoluwul sijaada yi nekk ci xew wi nit ñi di ci jóge seeni daal ak yooyu wóoluwul pour julli ca ndax kooku mën naa toog ci seesam julli waaw yaa Ajaa Fatou bintu Rasul julli wala jaamu yàlla du man nii laa koy defe wala nii laa ko bëggee dafa am sunu boroom subhanahu wa taala nu mu ko tëralee nii lañ koy defee parce que julli di tëdd sax am na julli toog am na mais kañ lay am ak yan condition mooy daje ba tax sunu boroom nangul la ko bu dee ci ngant yàlla da koy nangu mais est-ce que ngant li nga wax dañ ko accepter ndax ngénte du farata te aw lay wu lay tax nga julli ci seesit amul ndax lan kër gi ngénte li am boo génnee bala nga dugg ci ñetti kër ba ñeent bala ngaa mat juróomeelu kër koo dugg ni ko dama bëgg ko ma may ma julli dina la bàyyi ci saal bi nga dugg julli même bu dul ci biir kër boutique yi ci koñ bi donc borom boutique boo taxaw ne ko abal ma sa sijaada ma julli mu abal la sijaada nga teg ko ci buntu boutique bi julli kon ngant lay tax l'islam valide le sées ngant loolu amagul sées nag dees na toog julli ci ku feebar ki tële munta taxaw ay tànkam di métti kooku mën na toog julli waaye yow feebaroo wax dëgg yàlla naan wóoluwuma sijaada yi ak ngénte li kër gi dafa xat loolu taxul l'islam valide la nga mën a julli ci kaw sées bi ña daan ger sunu borom mayen na leen ko dinaa julli leen ci kaw fas yi te julli ci kaw fas yi kañ lay am fekk ger bi metti na lool l'islam daa jëkk indi sax salaatul xawf muy julli ragal bu fekkente dem na ba ger bi mettul ñu def 2 étapes groupe bi ñëw julli ba pare groupe bi ñëw julli bu dee ba xeex bi tar ba tar mu ne kenn ku ne ko julli ci li nga nekk ci kaw fas yeeg yëpp waaye nekkoo ci xeex nekkoo ci benn fitna lu dul bànneexu bu àddina ngénte tëgg ki fecc ki way loolu lu la tee mën a julli moom l'islam nangulu la ngànt loolu waaw fekkente ni biir kër gi même bu doon ngénte la daa nekk ci kër goo xam ne bokku leen diine sax nga xam ne sat la goo jàppee amul ci biir kër gi siyaada jullikaay amul ci biir kër gi mais am nga droit génn ci kër gi mu dendal nga àbb fa loo jullee te même boo yore njàpp te biir kër gi bokku leen diine ba tax ñoom amuñu siyaada suuf si boo ko faxasee mën nga si julli ndax suuf si fépp lan la mais julli ci sées moom ku feebar la ko l'islam may waaw ki feebar moom l'islam may na ko nga xam ne ngànt la waaw parce que l'islam moom ku laabir la waaye nag kañ la lay may nag day fekk ci condition waaw fi ne am na condition yu doo am l'islam validé la sa julli sées mais ndax condition yooyu daje na xanaa benn boo doon ni sax maanaam da nga nekk ci réewu tubaab bi nanguwun ko fa julli sax nga xam ne réewu tubaab amoo fenn foo mën a julli boobaa mën naa am sax te bëggoo waxtu wi raw la te bu la wóoree ne waxtu wi du la raw premier waxtu ba deuxième waxtu boobaa baal julli gi ba àgg sa kër bu ngeen teel jeexee boo demee sa kër nga julli comme que waxtu wi yaatu na daani même bu doon sax ci réewu tubaab yi sax fekk ñu la koy tere ñu ni suñ fii kenn du fi julli waaye fii ci Sénégal moom fenn fun lay mën a teree julli
wala fenn foo xam mënoo am espace boo jullee ba tax nga ci kaw sées bi lay julli foofu moom réew mi àggu ko fa kon bu ko defee ku la ko daganal da lay nax rek waaw julli ci sées moom wala julli toog ngànt koy waral. bi ci des nga doon laaj asaka ñan ñoo ko war a lekk moom yaa Adja Fatou bint Rasul xam nga mbirum alal sunu borom subhanahu wa taala moo ko séddaleel boppam boo demee ba ci miraas sax ba ci miraas gis nga yàllaa ko séddale doomu aadama séddalu koy miraas cëree yàllaa ko wax góor lii lay am jigéen lii lay am yàllaa ko séddaleel boppam wàllu alal moom doomu aadama daf ko bëgg ba moo tax yàllaa koy tracé ba tax na même bi mu dikkee ci miraas 8 personnes la cité ni 8 personnes yi de mën nañ koo lekk dégg nga moom asaka nag ki ci jiitu mooy faqiir mooy ku ñàkk faqiir mooy koo xam ne amoo dundub ren ba déwén loolu mooy faqiir kon asaka ñi ko mën a lekk ci réew mi bari na bokkut ak miskin nag ki ci jiitu mooy faqiir mooy ku dencul dundu ren ba déwén rek mën a lekk asaka asaka nag l'islam li tax mu indi ko parce que l'islam waxul dara rek pour ni lu mu wax rek am na lu tax mu indi ko la tax mu créé ko moom l'islam bëgg julliti jóge ci néew doole dem ba mënal seen bopp ba dutoo gisati benn jullit di ko yërëm ndax avant l'islam saraxe la yoon moo aman boo gisee hadiya daganal na mais aya asaka moo ko man suuxal mooy moo ko daaneel moo ko effacé parce que sunu boroom moo doon wax waa Makka ñi leen ànd ak yonent bi comme que seen kilifa la yaa ayyuhal lazina amanu isa naajaytum rasula fa qaddimu bayna yadi najwaakum sadaqa ma ni yéen ñi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam mooy seen kilifa ngeen di ñëw ci moom di ko ziyaar si di ko wax ay soxla di diisoog moom bu ngeen dee ñëwti bu ngeen ko nuyooti loxoy kese di leen teg ci loxoom dara pourquoi parce que moom kilifa la dafa am ñu koy diis ay soxla booba joxe hadiya farata la woon waaye bi asaka dikkee asaka moo man suuxal hadiya bi asaka dikkee parce que ay alxuraan yi dañuy du kente bi asaka dikkee léegi joxe hadiya doonatul farata asaka moom farata la ci képp ku ko man ku ko bàyyi yàlla dumba la moom asaka gis nga Abu Bakar ak xurubu ridda ba bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àddina gaa yi bañ ñi dut nu indeeti asaka dafa taxaw xeex ak ñoom ñu commencé di joxe asaka ci juróomi ponk yi la bokk jullit amul droit bàyyi ko mais nag ku ko amul waru la ñu bari asaka waru leen parce que asaka lay tax moom denc ab som ren ba déwoon loolu ñu ko yàlla may bariwul lool ci suñ réew mi ndeysaan ponk la ci ponki lislaam yi soo ko amul nag waru la ci yin koy génneet bari na nag moom asaka baykat bi daf koy génne sàmmkat bi daf koy génne commerçant bi daf koy génne jaaykatu or bi daf koy génne même ki commerceul jaayul bayul te jël xaalis denc mu nekk fenn daf koy génne mooy xaalis bu ñu teg à côté ndax asaka dafa am solo trop ci nit ki parce que yàlla moo ne xus min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum mu ni sàkkal ci wërsëg bi ma la jox moo xam wërsëgu commerce la moo xam wërsëgu bay la moo xam daal wërsëg wu mën a doon mu ni sàkk ci nga génne ci asaka
def goog nga koy def tutahiruhum nee na mooy effacer bakkaar yi la yi nga aman ci sa yaram watu zakkihim te dafay sellal alal ji day tax alal ji màgg barkeel lii la yàlla dénk boo ci dee joxe asaka benn yow dina la nettoyer say bakkaar yow doomu aadama bi jëmm ji alal ji ci boppam sunu borom dina ci wàcce barke dina ko sellal te bu alal ji boo sellee am barke rek commencé màgg jom kaw di gën a bari loolu la sunu borom subhanahu wa taala wax ba tax na asaka farata la ñu koy lekk nag ñii nag ki ñàkk ak miskin bi ñetteelu nit ki ko waral nit ñi lekk al amiluna alayha mooy ki nga xam ne mi ngi liggéey ci asaka ki ciy liggéey am na droit lekk ci xam nga fii ci Sénégal amul baytu maal mais bu doon ni fu mel ni Màkk nga xam ne am na baytu maal fa la daan dajale kii bi ña nekk di régler baytu maal yi di ko saytu ñooñu dañ leen di jox ci asaka yi ñu lekk ci. ñeenteel bi wal mu'allafatul qulub même ki nga bokkulul diine mën nga ko cee jox ngir lan xemmem loo ko diine jox goog nga ko ci jox day tax ba loolu mën na ko attirer ba mu dugg si ci diine l'islam. juróomeel bi kan la kenn war a lekk asaka mooy ab jaam nag amatul léegi waaye léegi kun tee prison ñu tëj ko te bu fayee ñu ubbi ko kooku jaam la presque parce que kun tëj prison mën nga ni jaam nag bu léegi amatul islam moo ko dàq mais ki nga xam ne dañ ko tëj prison te ku ko fayal ñu génne ko kon nga sàkk ci asaka ji fayal ko pour mu libéré wu loolu l'islam nangu na ko. juróomeel bi ni jox asaka alxaarimuuna ku yore bor ci asaka ji dégg nga ku yore bor nit ki bu yoree bor ba ñu koy fayeeku moo xam bori banque moo xam bori yu mu mën a doon ñu sàkk ci asaka ji jox ko mu fay borom loolu lislaam nangu na ko. juróom-ñaareel bi fi sabilillah ñi nekk ci yoonu yàlla mooy ñiy liggéeyal lislaam ñooñu nga jox leen ci asaka ji imaam yi jàkka yi ci leen bokk sëriñ yi daara yi ñi daan geer ak yooyu yëpp. juróom-ñetteel bi mooy ku tukki doxandéem it dañ koy jox asaka donte ni fa mu dëkk nekk na fa borom alal waaye mi ngi ci meneen réewum jàmbur kooka dañ koy jox ci asaka ji kon ñii la ñuy jox asaka. bu ko defee mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaarawaat di leen balwaat ak di leen jox dig daje lu jub ci sunu boroom la lu dul noonu mata di doomu aadama la di leen jox dig daje ajuma bi di ñëw incha allah bu neexee yàlla. ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di nuyu sunu mbokk bopp sunu xarit muy Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Serif nga xam mi ngi fii di ci liggéey ñoo ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam di nuyu borom kër gétt muy Seydi Wuri Ba. di nuyu Mbay mi nekk ci technicien bi Mbay ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay ñoo ngi lay siyaara bu baax a baax. maa ngi dem ba cité Alaaji Malick muy côté monument di nuyu sëñ Assane Jaxate Assane nag dégg naa ñu ni moom cere yi démb ji moom daa bëgg cere dégg naa da cee lekk ba macha allah Seydina Assane dégg naa da ngaa bëgg cere de ñu ne ma daal jël nga ci ba jàmmul ëpp. Assane maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziara maa ngi lay jox sa wàccuwaay di la sant di la gërëm di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér gu ànd ak sutura gu ànd ak teraanga ak jàmm yal na la ko yàlla defal parce que borom baax nga ku woyof la ku sell la Assane macha allah maa ngi lay nuyu. su ma génnee foofa nag di nuyu ku mel ni Habib Amar dëkk fii ci cité ci ginnaaw lycée bi Habib ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziara ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay. di la ñaanal gudd fan di nuyu soxna yi ak xale yi tut tànk yi di nuyu waa kër gi yëpp Habib ku baax la Habib ku sell la ku yiw la sama xarit la ndeysaan borom baax la. waaye nag it maa ngi nuyu ku mel ni sëñ Ndiasse Amar di papay Abdou Hakim ak Khadim papay Adja Fatou sëñ Ndiasse ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay di la balu àq ci at mu bees mi di la bal àq yal na nu yàlla boole baal.
di la wax déwénat yi. bu nu génnee ba foofu nag ñoo ngi nuyu ku mel ni dem ba sufaat nuyu ku mel ni yaay Adja Soxna Touré. yaay Adja Soxna Touré sa doom a ngi lay nuyu mi ngi lay ziyaara di la wax déwénat yi di la wax baal ma àq baal naa la yan nanu yàlla boole baal di nuyu waa Ouest Foire yëpp it nag it. mais mënunoo bañ a nuyu ku mel ni yaay Adja Umu Xayri si di sama yaay ndeysaan ca Ouest Foire yaay Adja Umu Xayri maamu Mouhamed yaayu ndey Maguette maa ngi lay nuyu di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay di la namu lool nag it. di dem ba Padoua cité comico de Padoua cité Sopris di nuyu sama yaayu bopp nag yaay Adja Seynabou Kane taalibe Cheikh sopp Seydina Cheikh sopp Mame Abdou Aziz Dabakh sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaay Adja Seynabou maa ngi lay nuyu di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay noo def ba yaa ngi am jàmm yan yàlla dolli jàmm barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di dem ba Ouest Foire di nuyu ku mel ni Seyda Roqee Sembal Adja Roqee Sembal ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay di la balu aq di la balaq yan nañu yàlla boole baal di nuyu nag mbooleem sopp na bi yëpp it nag it rawatina ñi nga xam ne ñoo dem final ba muy ku mel ni yaa Adja Fatou Bintou Rasoul yaa Adja Aminata Thiam ku mel ni yaa Adja Yacine Faye Dango seen final bi nga xam ne ñoo ngi koy préparé dimanche bi di ñëw incha allahu ci concours jàng ak jàngale yaa Adja Aminata Thiam nag yàlla na gagné xam naa yaa Adja Fatou Bintou Rasoul am naa yaakaar ni mooy jël ndaare ndeysaan bu ko mbokk yi nag ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaarawaat di dem ba Amérique di nuyu sama doomu ndey sama xarit sama mbokk Adama Xule dëkk Mbarag lu Xule nekk fële ci Amérique di liggéey di koo xam ne kenn la ci ñun saa su ne ñoo ngi déggante di ko baax di ko am diine di ko am jom di ko sellu aussi toot Adama ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara in uridu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullah